dëkk boo xam ni amuñu woon ay téere yónniwuñu fa woon yanantu xamuñu woon luy ak nubuwa mu jafe lool ci moom yàlla jox ko lu rëy lu toll ni islaam mu woote ko ci Makka ay mbokkam ñoo ko njëkk a génne keroog bi mu wootee ni bu ma leen waxoon ay agresseur ngi ñëw ci dëkk bi di leen sonal ndax di ngeen ma gëm ni ko waaw mu ni kon tuub leen dem ci yàlla moo ma yónni mbokkam mi ko gën a jegeñ di Abu Lahab moo ne ko tabban laka yaa Muhammad ali haza daawtana daal di mel ni ku ne ko wax ju ñaaw joo xam ne su koo jaar sax ndax wor ma ni ko mbaadu yii rek nga doon doye ba yàlla tëkk ko ci alquraanul karim moom Abu Lahab ak soxnaam kon yanantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci conditions yu difficile yooyu la taxawale islam Cheikhul Khadim bi mu ñëwee foofa la teg bëtam ndax yanantu bi bu ñu fàtte ni bi muy dem xeet wi képp la bàyyi xel jullit yi kan mooy taxawu diine ji ginnaawam Cheikhul Khadim ñëw war a nekk mu jaddit bu ñu ko waxee mooy un rénovateur koo xam ni créé wul lu bees mais day ñëw xool li bokk ci diine ji te ñu umpale ko di ko fowe mu defar ko ba mu jag ba képp ku ko gis xemmem ko li ci bokkul mu génne ko ci ba ñu xam ni bokkul ci diine islam wax na ko ci place yu bari lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu li yanant bi yéene woon bëgg koo defaral boppam ba dundam mat mu dem muy islaamam ji man Cheikhul Khadim maay ki ñëw ngir àggaleel ko yéeneem ba mu leer nañ ñépp di jariñu ci islam wax na ni wa bie jaddidi sabil bila idan aw alami ci man Cheikhul Khadim la diine islam di yeese te du indi noonoo du indi mettital diinun si waa islaamihi laa yuxmadu nee na bépp diine bu dul diine islaam kenn gërëmu ko te wa bihi nu jaddidu ci moom lañ ñëw pour yeesal ko ndax moom rek mooy diine bi valable actuellement yàlla téyel ko boppam jox ko yanant bi Cheikhul Khadim nag bi mu ñëwee yitteem foofu la ko teg bu ñu fàtte ni soobukaay yépp jaar na ci ndax sëñ Tuubaa tëbul rek taxawal yëfi boppam bi mu xëyee dafa dawal bëtam gis ni yanant bi sallallahu alayhi wa sallam saaba yi nga xam ni ñoo ko liggéeyal fu nekk jàppale ko ba diine taxaw Muhammadul Buseyri nee na ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida qarimi makfoolatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taymi Muhammadul Buseyri nee na saaba yi ñoo taxawu diine ba buunul ci ndawalu yéefar yi ñoo ko taxawu yar ko ba diine siggi waaye ñoo jàppale yanant bi wër ko yàlla dogal ay nit yàlla di fi jaar taxawal ay turux ay tarixa yu baree bari Cheikhul Khadim bi mu jugee sotewul étape bi dafa topp ci jaaruwaay yépp xam ngeen ni jël na tariqatu tijaaniya xam ngeen ni jël na tariqatul qadiriya xam ngeen ni jël na tariqatu sazaliya fu nekk rek mu fay wut ngërëmu yanant bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaare ci nitu yàlla yooyu bi mu ciy jaar ba am seen ngërëm ñooñu taxawaloon turux yi bind na ci xalimaam wax ni Cheikh Ahmadu Tijaani radiyallahu anhu gërëm na ma Abu Hasan As-Sazali gërëm na ma man sëñ Tuubaa Cheikh Abdul Qadir Jilaani gërëm na ma ñeenti saaba yi nga xam ne ñoo gën a jege yanant bi di Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali gërëm nañu ma yanant bi gërëm na ma takkal ma raayaam yàlla gërëm na ma ku ma gërëmatul yaa xam lii la sëñ Tuubaa bi radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanu yuqallidul Hasan radiya anni sibtuhul Jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani radiya anni xulafaawul arbaa ustu ridal muqarrabinal mutbaa man lam yakun an ya yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim kon làq na ngërëm yépp teg bët ci yanant bi fan lay jaar ba sës yanant bi rikk nga xam du am intermédiaire sëñ Tuubaa doxalewul kenn diggam ak yàlla ku dul Seydina Muhammad wax jooj jar na di leeral ci bopp nit ñi ko réere sëriñ Tuubaa du soxla keneen ku koy defal intermédiation wala kuy nekk seereem wala ku muy wékku ci yow ku dul yanant yàlla Muhammad loolu la bind ci xalimaam dafa wax yàlla ni ko laa tajalanna baynii wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddami sanad bu kenn dox sama digganteeg yow yàlla ku dul borom barrière or bi kooku rek laa teg bët daal di wax ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul képp ko am xel tey xalaat
xam nga ni benn njiit képp laa am mooma mat wasiila di sama escalier pour egg ci yàlla mooy Sayyiduna Muhammad moom laa teg bët. loolu nag bi mu ko tegee bët jug dafa jaar ci jaaruwaay yépp ngir bëgg a am yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaral ko dundam gépp mun dinaa dem ba nekk xaadimu rasul. xam ngeen ni xaadimu rasul moom lu nit mën a toppandoo doo ci toppandoo sëñ Tuubaa. ñi liggéeyal yanant bi bari na lool ñi ko tagg bari lool waaye bu ñu bindoon garaat ni xaadimu rasul la ñuy bind lettre bii sëñ Muntaxa képp a koy nangu ndax moo ko toogal. te loolu da koo liggéey jënd ko jaayante ko topp ci loolu. bi yàlla dogalee mu jaar ci mboolem turux yi ma la wax ba fu ne mu am ngërëm li yàlla dogal taxawalul dara sëñ Tuubaa diir bi fi baayam di nekk wax naa ko keroog taxawalul yoonu boppam dafa toppaate rek am yitte am xam-xam bu dépassé jamonoom te xam-xam bi dépassé jamonoom man waxuma ko sëñ Ibrahima Diop al-Mashari moo ni ko ñaweesu woon yaa leen ëpp xam-xam ñi nga bokkal jamono yaa leen ëpp xam-xam ñii ñëw ci sa ginnaaw yaa leen ëpp xam-xam walillaahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi nga xam ni dafa raw ñépp ci xam-xam gën a ragal di ñépp yàlla fa mu teg yàlla bu déggee noddu nga xam ni kii yàlla képp la teg bët dëddu àdduna xaalis ak li muy neex du defar ay poche du ko laal du ko gestu alquran képp lay nangu ci loxoom di sa taf ci dënnam nekk ci daaray baayam nekk faak kàngam yu mag keroog bi mu amee ndigalu yanant bi bari na mag ñu gaaw ni ko nangu nanu ndax yow kat yàgg nga ñoo wan ni yaa jiitu jamono te jébbuluwuñu woon parce que woote woo dara waaye tey boo ko wootee du ñu hésité te mag ñooñu jaayanteeg moom ci Mbàkke Kajoor fa la sëñ bi taxawale yoonu murit loolu mu ngi dëppoo ak atu 1884 ci la sëñ Tuubaa taxawal yoonu murit am ñu ne 83 ndax dat day bëri werante Cheikhul Khadim taxawal ko ci Mbàkke Kajoor mu ngi ko taxawal ci weeru koor comme weer wii nu nekk ci la yoonu murit judd mu ngi judd ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mu ngi tolloo woon ak bisu vendredi aljuma sëriñ bi lu ko jiitu daana junju mag ñi li muy bëgg a taxawal te booba àggaguñ ci ndax day bind alquran ci àlluwaam ba mu yàgg mu daal ni tiqet reetaan bu reeyee ñu ni ko Mbàkke li ngay ree doy na waar mu ne ankay doy na waar lool dafa yéeme mu ni ndax doomu soxna ju jàng ba wattu alxuraan di ko bindu du ko xool xam ngeen ni yéeme na ñu ne ko waaw Mbàkke mu ni moo ne li muy yéeme am na lu ko gën a yéeme ñu ne ko lan moo ko gën a yéeme mu ni toog ci suuf xalim ak sunu borom gi buy daw ci àlliwal mahfuus nga dégg mu naan carte di bind nga toog ci suuf di ko dégg sa nopp mag ñi ni ëskay mu ni pourtant am na ci kanam tuuti yoon wu may sóobu ku ma ca topp di nga egg ci boobu martaba kon boobu yëf yaa ngi xeeñ comme yanant bi mbiram bi muy ñëw ni muy xeeñe waaye keroog bi mu amee ndigalu yanant bi aljuma jooju ci yoor la taxawal yoonu murit ci Mbàkke Kajoor keroog bi mu waxee ni saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin faxat yanant bi wax naag man tuñ ak tuñ nga xam ni gént amu ci direct la wax ak man ni ma bis di ki tey taxawalal sa yëfi bopp li ngay taxawal nag bu mu yem ci jàngu kese ma yee ci tam yenn murit yi bu nu jàpp ni jàng sëñ bi da ko wan ginnaaw jàng rek la fonk ñi ko topp ñépp ay kàngam lañ bi ñu ci demee ci kanam dina leer waaye dafa bëgg ñu bañ a yem ci théorie kese parce que théorie kese amul solo théorie day ànd ak pratique mu ni léegi bu ñu yemati ci njàngum kese nanu boole njàng mi ak yitte ju kawe jëme ko ci yàlla sunu borom koo xam ne itte ji ma bëgg muy jël lépp jox yàlla di sàkku ngërëmam doy na la taxawal naa ci ndigalu yanant bi yoon wu tudd almuridiya man ngaa ñëw ñu dem su boobaa nag koo xam ne doy na la ñu ànd dem ku mu doyul man ngaa dem feneen yéene naa ko foofa ku bëgg a jàngit réew mi bari na ay jàngalekat keroog bi mu waxee lii sëriñ Adama Gueye radiyallahu taala anhu moo njëkk a jébbalu mu ngi bokk mbaabu ginnaaw moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ko ne dégg na tagg yi ko sëñ bi tagg ngir nangu gi mu nangu woon jébbalu ginnaaw moom sëñ Masamba Diop Saam radiyallahu taala anhu ku ne dégg na gërëm yi ko sëriñ bi gërëm ba ne ko ëllëg dinaa la añal añ boo xam ni dina gàcceel añ bi ñu la xañoon ci àdduna yàgg ku la yaakaar ka ca topp sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko daan jàngaleel alquranul karim ka ca topp sëriñ Mouhamadou Gaye Jammooy ka ca topp sëriñ Daaru Asan Njaay ka ca topp sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang ka ca topp sëriñ Mandumbe Xabbaan ka ca topp alxaaji Mbàkke Buso ka ca topp sëriñ Mor Njaay Taggaar ñuy tegaloo noonu di dem
am na nag ñoo xam ne ñëpp fi lañ leen fekk ndax dañuy mbokki Serigne Touba kon kenn jiitu leen ci sëñ bi muy Maam Mor Jaara borom saam moom la ñuy wax magi mag mook Serigne Touba bokk lépp ànd lépp Serigne bi gërëm ko ci lépp loolu rek war naa tax ñu xam ne Serigne Touba amul morom mag joo xam ne yéen a bokk lépp ñaari wéyjur mu mën a jàng lool di naafila téeméeri rakka bis bu jot 100 rakka di fanaanee julli bu bëccëgee muy woor kooku su mënee ñëw sukk ni nangu naa li la yàlla jox jébbalu naa war nañ cee nangu ni sëñ bi amul morom maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm borom Daaru Salaam rakkama moom it moo njëkk a jébbalu ci ahlu Mbàkke jox boppam Cheikhul Khadim sëñ Moussa Ka bind na ko nee na ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba niroo la kenn borom Daarul Muxti day Serigne Touba day Serigne Touba ci lépp ñu ànd ci lépp nga xam ni moom bi muy war a ñëw ci jamono fekk na Serigne Touba di ko xaar ndax moo koy jàppale ci mission keroog bi muy feeñ ci Poroxaan yooru alxamis ji fekk na Serigne bi di xaar rakkam jooju ñëw ngir jàppale ko ci mission bi muy taxawal kon ñooñu dañoo yàgg ànd ak Serigne bi Serigne Cheikh Coro noonu la mel Serigne Balla Coro noonu la mel Serigne Cheikh Afsa noonu la demee Cheikh Massamba mi caat mi noonu la demee Serigne Balla Coro sëñ Mandumbeeg ñoom ñëpp di mbokk yi nangul Cheikhul Khadim daal di koy topp yoon wi nag juddoo ci Mbàkke Kajoor Serigne bi nefaak ñoom ci tarbiya ju met di leen jàngaloo alxuraan guddeeg bëccëg di leen tuddloo yàlla guddi ak bëccëg di leen yar ci yitte ju kawe ñu jëm ci yàlla guddi ak bëccëg ba yàlla dogal nag buntu yoon yi maam Cheikh Ibra Fall ñëw maam Cheikh Ibra Fall ca déwén sa la ñëw bi muy ñëwit weeru koor la bi mu ñëwee nag am na loo xam ni Cheikh Ibra da koo dugal ci yoon yi te mat na di wax ñépp di ci roy mooy xam nañ ni sëriñ bi amut moroom waaye am na noo xam loolu lañu war a comporté woog moom ci worma bi maam Cheikh Ibra Fall ñëwee nag ci la indi boobu worma muy lan ku sëriñ bi woo nga gaaw daw boo toogee summi say mbaxane toog ci suuf bu la woowee nga wuyoo santam dootoo bëgg dara jox sa lépp sëriñ bi mag ñi nekk ci noonu ba ni mu toll tey kon ci Mbàkke Kajoor daal mooy cosaanal yoonu murit dinañ dem ci kanam nag lan moo tax sëñ bi taxawal ko ak lu mu bëgg ñu doxe jërëjëf